mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu amaan nañ mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo tey jii ci alxames bi mu nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier li gën a fes mooy sedd mi fi ba tey sedd fajar bi jëm ci guddi mais tàngaay bi commencé naa ñëw naam parce que ci digg réew mi commencé nañu am ñeent fukki degré ak lu tegal nañu xool bi ci kanamee mais li ñuy gën a xoolagu mooy nataal niir ci Afrique sowu-jant ay niir yoo xam ne daanaka bëriwul ci asamaan si ay niir par yenn saa yi ñu am ko mu doxoon du jóge ci géej gi ñëw ba ci côté Guinée Bissau jaar côté Casamance mais da ci bëri asamaan si leer la ñuy am ak ngelaw loo xam ne ngi upp indi mbooyo boo xam ne dina fës lool ci digg réew mi ba tax na tey jii ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool sedd bi nu muy tëddee maanaam sedd bi fu muy gën a fesee mooy côté Casamance na am fukki degré ak ñett mooy gën a tuuti diggante Sédhiou ak Kolda fukki degré ak ñett ñu am ko Ziguinchor bu ñu demee ba ci kaw nañ am fukki degré juróom-ñaar fan yi Mbuur moo doon gën a sedd mais boo leen xoolee Casamance moo gën a sedd fan yi fukki degré juróom-ñaar ñu am ko Ndakaaru bu ñu demee ba ci digg réew bi fukki degré juróom benn ñu am ko ci gox-goxaan yu ba diggante Kaffrine Kaolack ba ci côté Diourbel bu ñu demee ba ca kaw Podor na am fukki degré juróom-ñaar fukki degré benn ñu am ko Bakel faanaka foofu mooy gën a tàng ci guddi gi mais ñaar fukki degré dem nañ ko am fële ca Kédougou foofu daana moo topp ci Bakel fukki degré juróom-ñeent ñu am ko fële ci Tambacounda bu ñu demee ci ajuma gi ñu xool nu muy tëddee ajuma ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ajuma googu tàngaay bi mooy ngi gën a tuuti fële ci Ndakaaru mu am fanweeri degré ba leen xoolee Ndakaaru xaw naa yokk tuuti artises parce que fan yi daanaka Ndakaaru amuloon fanweeri degré mais suba ñu ngi séntu fanweeri degré ci Ndakaaru du tàng naam mais tam du sedd digg réew mi tamit dina am ay ñeent fukki degré par yenn saay boo xoolee tàngaay bi commencé na yokk ndànk sotti ci côté Casamance diggante Sédhiou Ziguinchor Kolda foofu yëpp ñeent fukki degré lañ fay xaar mais tàngaay bi fa muy gën a fese mooy Kaffrine dina am ñeent fukki degré benn foofu gën a tàng ñeent fukki degré ñu am ko Tambacounda ak asamaan soo xam dina fenk bu baax daanaka du am ay niir bu ñu demee ba ci kaw nag bët gànnaar bi na am ay fanweeri degré ak juróom-ñett fële ca Thiès fanweeri degré juróom-ñaar ñu am ko Louga bu ñu demee ba ci kan fanweeri degré juróom-ñaar comme ñu am ko Podor bu ñu demee ba ci penku bi fanweeri degré juróom-ñett ñu am ko diggante Matam ak Bakel donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaay bi commencé naa yokk bu baax ci digg réew mi ak côté ak penku réew mi mais Ndakaaru nag mooy gën a tane tuuti na am fanweeri degré lu tegal donc mbokk yi loolu la ñu amoon leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam